Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk jullit yi sëñ bi nee na ñu ngi leen di leen ziar di leen ndokkeel ci gan bu tedd bi nga xam ne jënd si waat na ngir gane si muy gan boo xam ne mooy ngën ci gan te buy dikk dañuy indil ay mbégte ak ay yiw ñu war koo dalal nag teral ko ci xeetu topp yëpp bépp yiw rek bu baax rek ñu terale ko gan bi muy koor koor nag ñaari farata la am bi ci jëkk mooy yéene ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne jëm yéene te kenn ku nekk la nga yéene mooy da nga am kon ñu bës ko yéene ci guddi bu njëkk bii ñu boo ko yéenee ci guddi bi sax doy na sëkk waaye am ci borom xam-xam yi ñu ne li gën mooy guddi bu ne nga yéene bas yéene koor kon yéene mooy farata bi ci jëkk ñaareel bi bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne rek dana la dogloo sunna yi ñett la bu jëkk bi mooy gaaw a dog gannaaw bu jant bi soo ak yéex a xët ak bàyyi wax lépp loo xam ne lu aram la loolu mooy sunna koor nag nekkul rek ci bàyyi lekk ak naan ndax nee nañu bari na koo xam ne kii day woo ànd ak mbooloo mi te kooram googu amu ci dara lu dul xiif kon koor yëmul ci bàyyi lekk ak naan rek bépp cër dafa war a woor loxo yi dafa war a woor bët yi dañoo war a woor tànk yi war a woor doo dox seytaan mu nga dox doo dox seytaan dugg lu arab wala ngay dégg lu arab rawatina nag ngay wax lu arab muy jëw ak mel noonu yooyu yëpp boo ko déglu boo ko defee amuloo ko kon bopp lu sàmm cër yi yëpp ci lu dul loo xam ne ni lu jëm ci yàlla la bët yi bu ci xool du aram xool jàng alquran sa tànk yi bu ci dox jëm ci du aram lu dul ne da ngay dem boo xam ne dañ koy baax nga yàlla du tudd yàlla wala du koy jàng alquran nopp yi noonu koo déggoo dégg loo xam ne caaxaan la waxta déglu bopp di déglu alquran lu mel ne jàng saa yi tudd yàlla yi yooyu giniñ bi it noonu jox lu aw yiw jàng alquran tudd yàlla loolu mooy tax nga am koor li ci des mooy koor lu bari ay ngëneel ba ci njëkk li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko suñu borom suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax ne lépp jëppi doomu aadama ko moom ba mu des koor yàlla ne koor moom maa ko moom te maa koy fay kon mbokk lu am solo la yonent bi dañu wax ne lenn lépp loo am nga ko lépp lu ne am nga ko te lu ci jaam mooy koor loolu it ngëneel ci ngëneelu koor ñu ne itam mu ne nelaw it aji woor jaamu noppeel safaal ñaan ko muy dimbal jëfam
dañ koy doublé kon loolu dafa ñëw lu rëy a rëy kon ñu góorgóorlu liggéey yi bari na lool waaye ñu góorgóorlu ci jëfe lépp lu ñu mën ci mbiree yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tam képp koo xam ne nii dogal nga aji woor dana nga bëree solo buñ ko waxee ñun ñëpp day amuñu lu ñu doon a dogalee koom ñëpp amuñu ko mu ne leen képp koo xam ne jox nga aji woor buubu soow wala benn tàndal wala buubu ndox am nga yoon boobu nga xam ne moom la ko wax mu ne koor daal benn léegi na leen ci guddi njëkkal yeexital ko ba yàlla la ci askan solo bu bare kon koor sunnaal nañ ci ñuy dolli jàng alquran ak sarfi ak dimbalante ñu ne koor mooy weer mu muñ te muñ ngërëmu kayam mooy àjjana kon weer la woo xam ne weeru dimbalante weeru sarxel waaye weeru jàng alquran rawatina jàng alquran nag weeru koor ci lañu wàccee alquran comme koor weeru alquran comme ñu ci bari jàng alquran lépp lu baax rek ñu ko daan def rek ñu ko xam si wax jëf yi ak woor dañ koy duggee dañ koy ful comme góorgóorlu sant yàlla ñu nga xam ne fekkale dañu ko ñaan suñu borom ñu nangul ñu may du kàttan dañu woor weer wi ñu ko bëggee te lépp lu ñu ci yëngu ñu ci yëngu suñu borom nangu ko ful ko te day sallallahu alayhi wa sallam